بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون yàlla na ngeen ko ñibbee incha allah ma sawar nag torop ci bis bi tooguma fi en tant que notable déedéet dama fay toog en tant que Ousmane Diaw nekk turandoo Ousmane Dieye bi nga xamante ne moo doon denc soxna Khady Niane kon man ci njaboot gi laa bokk naam yàlla dogal na mu amay ndomba tànk yu ñu gàll samay mbagg waaye loolu amul solo ci jotaay bi njaboot laa fi ma fàttali ko dama koy wax tout le temps Mbaye Dieye ñoom suñu xasee ba wax man waruma wax parce que ñoom ñooy sama kilifa ñoom ñoo ma war a yóbbaale ci lépp lu mu mën a doon xëj na nag yàlla moo dogal Mbaye moom ak ay rakkam yàlla def cofeel seen diggante man ak ñoom xëj na li ko waral mooy liñ ma tuddee seen waajur bu góor bañ ne ko ba daanaka ñoom ñëpp suñ ma waxul père néew na lu ñuy jaar sama tur ñu ci bëri père rek la ñuy wax kon man ñoom awma seen fay mais nag tey ñuy waxtaanee nit ku nga xamante ne macha allah ku jàmbaare la woon parce que yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinn wal ins illa liya'buduni te mère Khady Niane muy mère ñaana ñaar man laa ko xamee woon muy jaamu yàlla ak liggéey am naa yaakaar ne su njaboot gi sëngeemul depuis 97 bi sama turandoo génne àdduna ba tey taxawaay moo ko waral gëm naa ne su taxawul woon ni ma waroon taxawee kon heure bii njaboot gi sëngeem nañu bu yàgg-yàgg kon moom li taxoon yàlla suñu borom wàcce ko ci suuf muy jaamu yàlla ak liggéey ci loolu la nekkoon ñun ci loolu lañ ko xam ba nu mu génnee àdduna dem nañ sax ba benn jëmmi jamono njaboot gi dañ ko doon soññ pour mu bàyyi liggéey bi mais mu bañ parce que xëy na moom loolu la xam kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom fu mu tëdd mu gënal ko bu baax a baax fi mu jógee mais nag ñu sant yàlla bu baax ci bàyyi bi mu fi bàyyi njaboot nga xamante ne ñoom comprendre nañ ne comme ni ma koy waxee tout le temps àdduna amul solo àdduna dañu koy rafetal moo taxoon Ousmane Dieye ak Kéba Diaw dëkkandoo ci biir kër gi mel ni mburu ak soow yàlla dogal ñu dem bàyyi fi njabootu Kéba Diaw ak njabootu Ousmane Dieye delluwaat encore mel ni mburu ak soow rafetal boobu moo waral saa yu Mbaye gisee ma ci wetam mu jàpp ne la mu war a wax man maa ko war a wax te fàtte ne man doom laa ci moom nekkuma nawlem kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne ñun concept mbokk comprendre nañ ko ci biir kër gi parce que yàlla dogal na Ousmane Dieye nijaay la woon ci Kéba Diaw. waxtaan wi tamit jotal na ni ngeen koy gisee nii muy oyof bëggul ko feeñal waaye ba mu waxee rek feeñ arab dafa wax ne takallam tu'raf waxal ñu xam la ñu ngi lay ñaanal yàlla woyofal yen bi ndax jàmbaar amul ku yàlla dimbale rek moo am yàlla na la yàlla dimbale nit lépp loo yor rek si nga mën a jaamu yàlla te si jaami yàlla yi si nga mën a jaamoo yàlla yàlla na la yàlla kartanal yokk say garaat yëkkati la ba foo bëgg a yegg wala mu yóbbu la fu kawe sa njort tam jig la te gën si yow jàpp gi nga jàpp suñuy mbokk mel na ni ñun nga jàpp ndax ku jàpp sa mbokk la yow la jàpp ndax mu ngi lay dimbale si li la waroon ndax kenn ku si nekk ña nga dëkk ak
lu baax luñ def mu jëm si yow yow ma bokk ak ñoom te nekkoo fa yow lañ sa wuutu ndax li ngay mënal mbokk gi fii ñun la waroon te mënuñu ko yaa ngi leen ñu koy mënal kon ñun nga defal kon ku bokk ak sa bokk rek bokk na ak yow ku noonoo sa mbokk noonoo na ak yow dañ naan sa tuwo yu noonu boo ko gisee sa xarit ragal ko te tiit kon nag lu rafet boo ko gisee si kaneen mu jëmale ko sa mbokk sa xol da ko yëg sunu xol yëg na sa taxawaay si famille bi wax nañ ñu ko avant ngay wax te bi nga waxee gën naa feeñ yàlla na yàlla kartanal la te defal la tawfiq incha allah xam naa ni dañoo war a dugg si présentation. munuma nekk di lim benn par benn waaye man jaaxlewuma dara samay yaay fi yaa faama jama yaa ndey kumba ñoom daba ñaan ñëpp a ngi fi taasu ñaan man jaaxlewuma yaay jaaxlewumay càmmiñ kon damay santaat borom bi ñoom Baba Ndiaye Abdou Ndiaye may na ma doom ma yar ko ba mokkal téere borom bi subhanahu wa taala kon loolu du lu ndaw Baye Niang mii dama naan ko dafa mel dañoo bokk tëdd ci benn biir ndax li may sekkareek moom sama bët sa bu xonkee Baye Niang lay woo waxtaan ak moom ma sàmba du yëg ma demba du yëg sant naa ñëpp gërëm ñëpp sant ñoom Sooda ñaan Maada ñaan ñoom Ayda ñi ma bokkal day ñëpp sant naa leen macha allah tuur bi yàlla bu mu doon suñ mujjantal tuur famille bi li muy wax nii ci moom la nekk amul wenn xew wooy dem te boo demee doo ko fa fekk soo demee da ko fa nga koy bàyyi man damaa demam yàgg ma ne xanaa Marème lu mu liggéey paasu dem mbokk la koy def amul wenn xew wooy dem ci famille bi man famille bi nu bokk ma ak moom te boo demee fa nga koy fekk li muy wax nii lépp ci moom la maa si nekk lu ko waaye defal da nga koy fay waaye lebaloo kon soxna Marème yow da ngay jigéen waaye xam nañ sa taxawaayu góor nga taxaw li nga wax nag ne jooyoo doom yàlla dina suturaal loolu ñëpp am nañ ci yaakaar ndax ku am at yi nga am ak li nga wax ne am nga ko ci turandoo loolu du nit ñi dañ laa soppre di ko def da nga koo jëf ban gis ko di la jéem fay sa bor kon ñu ngi lay ñaanal yàlla taxawal la yàlla bu la kenn yërëm yàlla bu la kenn xeeb salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu noppi tey suñu rôle mooy dañoo waroon a toog ba tas jot ñu sant gërëm joxe ni tuur bi kañ la ñaan ba déwén waaye gis nga Marème ñun ne suñu mag ju ñuy tiitaroo la. te li may wax nii moom leer na ñëpp ci famille bi damay faral di wax ni ñu koy waxee ci Modou Gueye noonu lañ koy waxee ci Mamadou Bitige mais noonu lañ koy waxee ci Marème Ndiaye Marème yàlla dogal na li muy wax nii. dafa soppoon yaayam te man mën naa ci seede fi ngay gisee ni Marème lu mu ne muy bànneex muy bëtam xonq day jël téléphone am woo ma donte ni may rakkam mais man su ma ko waxee la ma ko wax sedd na xolam keroog ba yaayam di dem dani sama yaay ma ne ko man maa jékki-jékki proposé la ñu yóbbu ko mbos ca say ndax mag day toll foo xamante ni doomam bu jigéen moo koy yor looloo waraloon say nit ku baax tëj këram la def ñëw tëdd fii ci kër gi nekk ak yaayam ba man maa ko yërëm ni ko baal ma indi ko mbos ma taal sama oto yóbbu ko mbos keroog bi ma Marème nee nañ ko jël indi ko Abbas Ndaw ma xëyee sama kër Bambey laa toll ñu woo ma ni ma maire bi noppaloon na kon ñoom njabootam seen yéene àgg na ni ko Amadou waxee moo am ñoom ñëpp soppoon seen waajur waaye ñun dañoo am mag joo xam dañ koy tiitaroo première ci Pam Ñaan mooy suñu mag mais dafa mel ni mooy suñu rakk wàcce boppam bàyyi ñu lépp bàyyi Zal Dieye miy caat suñu neexee ñu ni ñu jox ko responsabilité ba lépp mu yor ko kon Marème ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla fay la loo nekk ñu nekk ca loolu moom moo ko loo nekk man Baye Niang maa nga ca loolu nag ak mbokk ko waral ndax danga koo doxal Pape yow itam nit ku oyof nga ku baax nga suñu mag nga mais dangaa wàcce sa bopp ba jël kilifteef gi jox ko Amadou yaa ngi Mara